léegi damay ñëw ci dernière question bi doomu Grand Yoff bi ba tey ñu ngi ci biir doomu Grand Yoff keroog ñu gis benn doomu Grand Yoff mu yor sémmiñ muy Dof Nday dugg ci kanamu taxi di saaga di kii te gis nañ sax koo xamante ni dafa am moom problème moom moo fajal boppam ñu dafa jamante xale bi jamante yu méttee métti boo ko gisee en tant que doomu Grand Yoff ngeen bokk gox bi ban gis-gis nga ci am. non mais loolu du yoon loolu man du ma ci ànd ak ma Samba du ma ci ànd ak ma Demba Dof Nday lu mu def noonu dafa juum erreur la du noonu quoi. parce que àddina mooy li ñuy wax rek violence nekkul loo xamante ni lu baax la quoi comprendre nga et en plus ngay génnee ay jaas yi xam nga di montré wu di frustré wu di saaga amul njëriñ quoi yow bu fekkente ni tu es responsable bu fekkente ni tu es quelqu'un da ngay toog dignement sa kër nga toog boo buggee wax nga wax loo xamante ni nit ñi dañ koy dégg quoi dañ leen jëriñ parce que ay xale ñoo lay topp mais kantaa di jàppanteeg ay xale wala ba di leen di gor amul bopp amul génn amul njëriñ. foofu dafa juum dafa réer maanaam mun na nekk tamit nag muy seytaane quoi comprendre nga parce que seytaane fu ne lay dugg comprendre nga na gars yi wax ak moom rek man moom d'ailleurs maa ngi wax ak moom naan pour mu arrêter donc na gars yi wax ak moom rek pour mu arrêter lii xam ne amul njëriñ te gars yi ñu ngi wax ak moom te gëm naa ne dina ko arrêter parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk la jeunesse te doomu Grand Yoff yëpp benn la ñu amuñu ku mu neex nga faral ku la neex ku mu neex nga ànd ak ku la neex c'est ça. amul kii munoo sàqal nit ku muy faral munoo sàqal nit ku muy àndal ku ci nekk ak ki nekk sa xol loolu kenn munu ci dara bu ci man mboog du ma ko tere kenn mais man Zarko am naa droit ma ne sama koñ kenn du ko taal ku bëgg taal nga dem taal sa koñ sa buntu kër wala aw ma ci droit c'est tout simplement ça parce que boobu taalee sama yaay ak sama papa ngay sonal demal yow sa buntu kër nga taal sa buntu kër ñu dóor la foofu indi ay lacrymogène nga sonal sa yaay ak seen pap man dama bëgg sama yaay ak sama pap ñu ne ci jàmm man loolu laa bëgg parce que ñaanuma yàlla léegi ñu génn àdduna comme que paa bi dem na mère bee fi des comprendre nga man ci foofu laa waxee mais pas que ni dañ ma jox xaalis pour ma dem ne bu leen taal wala non yow taala ba suba nga xool ndax man maa fay ñëw lijjanti la taala ba sonn nga xool ndax man dinañ ma gis. ànd ak doomu président de la république dafa tax nga am droit lu la neex def lu la neex wax ba tey ñu gis Dof Nday ba tey ñu ngi ci mbiru Dof Nday. ah mais loolu da nga koy dem nga laaj. ñëpp dañ ne parce que doomu moom dafa juum non doomu président bi. ban impact la mën a def ci président. non loolu xam nga gars yi xam nga mooy li ñuy wax rek ñi nga xamante ni maa ngi sama kër si kaw ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Sonko loolu daf leen neexul. moo tax ñu catégoriser ko noonu mais ñi nga xamante ne ànd ñoo Sonko ñoom du ñu ne kii nii li muy def nii c'est normal c'est comprendre parce que xam nañ li muy def du yoon mais ñoom bu ñu ne que Dof xaritu Amadou Sall rek moo tax muy def lii déedéet dëkk bi dafa am yoon de xaritu Macky Sall sax boo ko nekkee lii nii waru la waxuma laa nga nekk xaritu doomu Macky te xarit bi sax da nga koy dégg nii rek mais loolu warul mën a tax sax ma la su maay kenn di moom muy génnee ay jaasi wala ay paaka nii si kaw nit ñi amul njëriñ sa waay ngay gaañ booy amul njëriñ mun na nekk erreur tamit mais amul njëriñ man dépassé naa loolu saay ay xeex naan da ngay génnee paaka ay nii pour nit ñi pour waa Grand Yoff pour lan yow tamit loolu xel nanguwu ko sax man moom ànduma ci loolu moom wax dëgg yàlla. non du ma ci mus a ànd du ma ci mus a d'accord non yow looy wax nii saa man même bu ma nekkoon xaritu Macky Sall sax wala xaritu Amadou bi muy wax sax man du ma defal loolu nit non du ma ko def xalaat du ma ko sax mais yow say rax yi ngay toogal nga leen di jama ko gor amul njëriñ saa waay nañ waxante dëgg amul njëriñ ñun yoruñu esprit boobu sax. man yàlla dimbal na ma bi ma nekkee Zarko ba léegi musuma jam nit billaay wallaay musuma jam nit man ay loxo rek non lu dagg loxo bee ko la non kebaati yow man aw ma jot boobu ay arme loolu moo tax bi ma déggee booy phase ñu ne dama ñëw foofu ak gang indi arme ak yooyu noonu dama leen booy dañ ndeysaan duna umpale rek mais jàmbaar ji dox ak arme jàmbaar ji yaramam moom rek jëmam rek arme la
leneen du ci teg leneen saay yow tamit man dépassé naa fu may dem ci ay nit naan damay yóbbaale arme wala damay préparé wu booy phase yi nañu xoolaat li ñuy wax bu baax a baax te ñu jéem a seddal wax bii nii mu sedd moo gën xam nga jéggalu ñoom nañu jéggalu ñoom li ñu war a def mooy ñu jéggalu Ada Fass jéggalu Zarko parce que dañoo juum même bu ñu joxoon Ada Fass ay junni moto booy ñoom ku ci amul warul mun a tax ñu def loolu ñu def loolu du yëfu jàmbaar jàmbaar xam nga mooy kan jàmbaar mooy ki nga xamante ni da nga fekkee ñuy séddale ñu sédd ñëpp ba mu des yow amuloo nga toog muñ ko ak sa ngor kooku mooy jàmbaar il faut savoir perdre et savoir gagner loolu mooy jàmbaar dëgg mais du taxaw di wax du sànnante xeer du génnee paaka du génnee jaasi déedéet loolu du jàmbaar de barke Serigne Saliou loolu du jàmbaar Serigne Touba dem na geeral Mouhamed ba ñibbisi te tuurul deret te deret toqul benn toq deret bi génn bosama te boobu la gëj a génn kon donc nañu conscient nañu xalaataat bu baax xool ni ñuy def quoi xam ni woo histoire wala xëcc seytaane amul njëriñ parce que ñoom dañuy dugg Grand Yoff te buy metti ci ñoom lay gën a metti comprendre nga kon nañu xoolaat bu baax a baax li ñu def xam ni li ñu def ni dañoo juum ñoom tamit mun naa ne dañoo juum mais boo juumee da nga koy nangu yaa ngi comprendre da ngay nangu ni juum nga après ñu waxtaanee ko rek mu jeex te ñu jéem a jëlaat Ada taf ko seen wet te xam ni Ada doomu dëkk bi la doomu Ndakaaru. maa lay jaajëfal bu baax dog jot na ñun dañuy ndog. waaw man mii damay ndog waxloo nga ma ba ndogu passé ñu ngi leen di siyaar di kontaan ci yëpp di leen wax ne nag lépp lu baax ci wax bi ci suñu borom la li ci dëng ci ñun la di sàkku ñaan ci kullu doomu aadama kullu Baay Faal di ne jërëjëfe borom daaru képp dong doo xool.